ma Mansour radiyallahu anhu ci noonu ya boo xam ne marsiya la ci Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu mu ni taribal fuaadu mufariqal ahzani min laddatin tarakathu kan nashwani ma lil janaani wa laddati sahbaai wal ayaami fi l-ashrina min sha'bani ma lil janaani wa ramzu laamin qad mada bi gayri taati xaaliqil jusmaani qul lil janaani matal mataab wa qad daa daa'il manaaya nuzhatal ixwaani mu ne tariba sigre wuna mooy bëgg na al fuaadu xol bi mufariqal ahzan mu muy tàqalikoog ay njàqare min laddatin ci bànneex ngir bànneex boo xam ne tarakat fu bàyyi na ko kan nashwaani mu mel ne ke sàngara kan nashwaani mu mel ne ke aji mandi maalil janaane xol bi lan moo ko dal lan moo ñeel xol bi wala dati sahbaane lan moo nekk ci xol bi wala dati sahbaane lan moo nekk ci bànneexu sàngara tamit wala ayyaama te fekk boobu fan ya fil ashrina ñu ngi ci ñaar fukk min shaabaane ci weeru shaabaan muy baraxlo maalil janaabe xol bi lan moo ko dal lan moo ko ñeel wa ramzu laamin te li mu laam dafay 30 xat ma daa wéy na li fanweeri at jàll na fi xayri taati xaaliq jismaane ci lu dul topp borom bi dund nga 30 ans yoo xam ne jaamu woo sa borom kon xol bi moom lan moo ko ñeel ci sigiréwu lan lay kontaan xul waxal lil janaani ñeel xol bi matal mataabu moom kañ lay tuub dellu ci boromam waxat daata fekk woote na waxat daata woote na daayil manaayaay ci dëgg-dëgg xamal ne woote na day daayil manaayaay wooy woote jëm ci deeyi nu saxatal ixwaane fa nga xam ne mooy promenade mbokk ya fa nga xam ne fa la mbokk yi di daje fa la ñuy doxantoo nee na foofa woote na kon nag xol bi lu muy xalaatati lu muy kontaane yaa xal bu yow xol bi lamma tas fa mu yow kañ ngay xiqi nag min ngay yi siba ci mbew ndaw ci réeru ndaw noonu nga ko toppee sa fougue de jeunesse bi jàpp la ba nga réer topp ko noonu nee na kañ nga ciy xiqi nag wala di mooyu na wan na la ginnaaw shababu waxambaane gi mu waddi an mbir mu may ji tàggoo yaa jaani yow aji tooñ ji yow tooñkat bi na nga xamal ne jamonoy ndaw ji wan na la ginnaaw bu yàgg kon nag matal mataabu futinal janaanu bi zuxrafatin ahlakat min qabli bahjatun dawil xusraane min qabli bahjatuha dawil xusraane mu ne fitnaaleef na aljanaanu xol yi bi zuxrafatin ci ay nax yoo xam ne ahlakat alag na min qablu ca lu jiitu woon bahjatuha ay taaram dawil xusraane way perte ñam xol bi mi ngi jël di sopp loo xam ne gaa ñi jiitu woon loolu la ñu toppoon ba loolu perte loo leen loolu la ñu toppoon ba alaku dikkal leen ba dee dikkal leen nee na xol bi tamit nee na fitna yi sopp loola de moo koy bëgg a rey te xanaa ñooñu war nañ koo yee waxadat mujj na tu xawi fu nii di ma ragalloo alxatuufu dee yi waxat daat ta woo fekk waxat daat ta woote na cheikhan mag moo xam ni i'tala kawe na almalawaani ñaari melokaanu suba ngooni bi bahjatihi ci taarom qad laamani fi lxusni ahlu mahabbati wal qalbu du xalaqin wa du xafaqaani nee na maa ngi jàq di jooy sama njàqare gi ba nga xam ne qad laamani mujj na di ma yedd qad laamani yedd na ma fi lxusni ci njàqare gi ahlu mahabbati ñooñ sama cofeel ñi ma sopp mujj nañ di ma wax naan ma bàyyi li ngay def sa njàqare gi foo jëm ak moom nee na wal qalbu te xol bi kan moom du xalaqin boromuk jàqare la boromuk baj-baji la wa du xafaqaani borom tëf-tëfi la nee na xol bi moom mi ngi jàq rek mi ngi tiit waaye mi ngi rëf-rëfi tamit foo ko fekk mi ngi yëngatu tajri di daw ad doma rongoñi walay sa jar yu madaamee te déet daw samay rongoñ yashfi di ko saafara nee na sama rongoñi ñi ngi daw rek lu leen di dawloo mu ne li faqri xalifati dayyaane ngir ñàkk ki nga xam ne moo fa remplacé woon dayyaan te mooy kii warloo kon bor yi te mooy borom bi tabaraka wa taala nga xam ne mooy ki nga xam ne ku ko lebal mu fay la ca la gën a rafet nee na ki nga xam ne moo ko fi wutu woon moo ko fi taxawoon nee na moo waral samay rongoon di jooy walay sa jariyu madaami li faqri xalifati dayaane yashfi kenn mënu koo saafara allahu akbaru yàlla daal ku màgg la xada xarixtu man day lab naa li daaka ngir loolu yàlla rek a màgg xada xarixtu man day lab naa li daaka ngir loolu fii baxri dumooy jooy naa bu mujjee lab ci géeju rongoñ wa xëy si ha ak tawam ba la xattaane bay dotti ko wookon nee na man jooy naa ba lab ci biir jooy naa ba lab ci biir sama rongoñ yi nga xam ne ñoom moom laa doon jooy allahu akbaru yàlla rek a màgg wal baqaawu sax timit baqaawu hoo desug yàlla la kenn rek moo fii des te mooy borom bi tabaraka wa taala ajda amal na njëriñ yi lanaa di ñu ñeel fii saa'iril akwaani ci mboolem àdduna ci mboolem jamono yi mboolem monde yi mboolem àdduna bi fu ñu toog rek fu ñu mën a nekk rek yàlla moo nga xam ne moom moo fay tabe jox ñu fa lu ñuy jëriñ allahu akbaru yàlla daal moo màgg jalla màgg na amruka sa mbir yow màgg yow yàlla da nga xam ne day kullu man fawqal basitati kaana ghayruka fani kullu man képp koo xam ne
kullu man képp koo xam ne kaana nekk na xayru ko kudul yow faanin aji jeex la wala kullu man kaana képp koo xam ne nekk na fawqal basitati ci kaw suuf xayra ko kudul yow faanin kuy jeex la nee na kenn rek moo fiy des kudul yàlla te nekk ci kaw suuf na nga xam ne rek kullu man alayha faan ja bàyyiwu la wala hoo ñeel na ko moom borom bi tabaraka wa taala at tasarrufu soppas ni ko fil ibaadi ci jaam ñi yàlla mooy def lu ko neex ci ay jaabam bi maa yashaaw ci lu ko soob nag fii mulkihi ci nguuram gi yaa ayyuha saqalaanu yéen ñi nga xam ne yéen yaa ayyuha saqalaanu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dis bopp yi yéen nit ak jinne ngeen xam ne yéen nit ak jinne na ngeen xam ne yaa ayyuha saqalaani na ngeen xam ne lahu tasarrufu fil ibaadi bi maa yashaaw fii mulkihi alaytu nee na giñ na ne annal aysha dund gi de baada firaaqihi ginnaaw bi ma tàqaloog Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu kadaroon naxit la li faqdihi ngir ñàkk gu ma ko ñàkk bi mu fi jógee xamatuma fu may teg sama tànk ndax ñàkk gu ma ñàkk gis bahjati sudaani ki nga xam ne moom moo taaral képp koo xam ne borom der bu ñuul nga ndax yàgg nañoo wax ci siira yàgg nañoo wax ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën cee tudd ku mel ne Cheikhul Haaji Malik yàgg nañoo wax sàmm waaye mën cee tudd ku mel ne Cheikhul Haaji Malik mu nekk koo xam ne der bu ñuul kukk la yor nee na kooku Cheikhul Haaji Malik la amee kon nag bu ma ko ñàkkee ñàkk naa koo xam ne moom moo nekkoon bahjatu sudaani moo nekkoon taaru bépp der bu ñuul wa baqitu des naa ba'da firaaqihi gannaaw bu ma ñàkkee Cheikhul Haaji Malik mustawhishan ma daa ji wéet man nga xam ne baqitu des naa mustawhishan ma daa ji wéet ba'da firaaqihi gannaaw bu ma tàqali ko moom bi ma tàqali ko moom wéet naa torop ma daa di wéet xansaa u duniya fil bukaa'i wal hawaani nee na xansaa moomu nga xam ne moo doon jooy mbokkam ma nee na duniya yées na ma sax fil bukaa'i ci jooy wal hawaani ak doyadi nee na doyadi ga ko daloon musiba ga ko daloon jooy ya mu doon jooy nee na mujj nee na bu ma gisoon dina ma yërëm tey yi may jooy gën a metti jooyamee law kaanati bu nekkoon ad-dunya adduna bi da nga xam ne nag adduna bi bu nekkoon mahalla iqaamatin di place bu ñu sax la aqaama fiha waaye dana fa sax nag kon al aarifu samdaani ki nga xam ne moom mooy jublu ca soxla yeta mooy Mawlana Ahmad Tijaani al aarifu aja xam yàlla ba samdaani ka di ku ñu jublu te mooy Mawlana Ahmad Tijaani bu doon adduna bi ku ñuy saxla kon cheikh dina fi sax kon du fi jógee mukk law kaanati bu nekkoon ad-dunya adduna mahalli iqaamatin la qaama fiha kon de dana fa sax al aarifu aarif billah ba as-samdaani ka nga xam ne mooy aji jublu ji te mooy Mawlana Ahmad Tijaani waa qaama biha bu doon fu ñuy saxla tamit waa qaama fiha kon de dana fa sax al Mustafa kadi ku ñu tànn min qabli yi ci lu ko jiitu woon avant moom sax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi njëkk a sax wa sahaabuhu sahabaam yi fi la ñuy sax di kon duñ fi jógee ahlu tuqaa ñooy boromu ragal yàlla wa shaani ak boromu kawe mbir tamit borom mbir yu kawe ya nee na bu doon ak des àdduna bi dinañ fi des ñoo fi njëkk a des lakin na aadaatu waaye aaday àdduna nag moom firaaqu ahibatin mooy tàqale kook ay soppe àdduna ni mu baaxoo mooy ji tàqale kook ay soppe ñaar ñu soppante loolu di ànd mu jekki-jekki tàqale ko ak ñoom tàqale leen boog baada ta annu si ginnaaw wéttali ko waxti naa mi xanaanin ak mangoog cafeel ginnaaw da leen di bàyyi ba nga xam ne dem nañ ba amuk cafeel seen diggante àdduna daal di ñëw tàqale leen baada ta annu si ba ñu tàmmee wéttali ko mu ñëw wéetal leen jël kenn ko bàyyi fa ka ca des wéet ñu tam ba nga xam ne seenu cafeel tamit sax na àdduna ñëw daal di ñëw dindi ko tàqale leen innal janaana foofu la innal janaana muxalladun yaa laa imi baynal huyaame wala xatin niiraane innal janaana na nga xam ne xol bi moom tamit muxalladun lu ñu saxal ku ñu saxal la yaa laa imi yow aji yedd sama baynal huyaame ci diggante wéet wala xatin niiraane ak lakku xol yow mi nga xam ne yaa may yedd xamal ne sama xol bi dafa wéet bu mujjee di lakk comme xol boo xam ne dañ koy lakk dafa mel ne lu ñuy lakk ndax gëlëm goo xam ne moom laa gëlëm min dikri shaykhin li ko waral nag min dikri shaykhin ngir fàttali ko ab sëriñ alimin koo xam ne ku am xam-xam la xam-xam yomb na waaye mutawarri' moo jafe ba pare nag doon koo xam ne ku sàmm la li may jooy di ko tudd ba gaa yi naan ma sa jooy yeeg sa njàqare gi li nga fi tudd nii lépp mu ne min dikri shaykhin alimin mutawarri'in ngir fàttali ko rek ngir xalaat sëriñ boo xam ne bu am xam-xam la waaye bu sàmm la xaadal anaama ki may wax moo womat mbindeef yi bi inaanin ci gog ilal hudaa jëme leen ci njub moom moo jël bëgg ak gog bu doon ni fas lañ moo jël daal di leen laxab daal di jàpp ca lab daal di leen womma te fu mu leen jubee nag mooy ci njub nag xaadal anaama ilal hudaa bi inaani cheikhun ki may wax ab sëriñ la taqiyun ku ragal yàlla la Cheikhul Haaji Malik mag mu ragal yàlla la laa yuzannu defu ko tuumaal bi ribatin ci dara loo xam ne lu ñuy sikki sàkka la amul dara lu ñuy sikki sàkka ci moom lu ñuy tuumaal ci moom
ala istiqamati bil ilahi muani mooy aji sonne moom Cheikhul Hadj Malick ala istiqamati ci ak coomu bil ilahi ci yàlla muy sonne ci nit ñi nañu teg seen tànk ci nekk ci istiqama te yàlla rek tax baana foofu